ndeysaan nekkuñu fi pour saboter parce que kii dem tey ëllëg mën ngeen dem njabootam la bàyyi ndeysaan kii nee na 200 €. subhanallah 200 € Alphonse ndeysaan yàlla na leen yàlla fay seen xol yàlla na leen borom bi fay seen xol on continue ndeysaan kii nee na yónnee na 15 000 francs wallahi yaa baax Eva ndeysaan yaa baax dinaa woo Aïda léegi dinaa ko ne Aïda mbaa yaa ngi jot xaaral ma woo ko bu jotee rek dina ma ne Kaliphone maa ngi jot waay xaaral ma waat Aïda rek xaaral ma woo Aïda ndeysaan yónnee ma yenn vidéo yi mais dinaa ko woo ne ko Aïda mbaa yaa ngi jot ndeysaan yónnee na ma vidéo yi après ñu xool vidéo yi mu yónnee rek ndeysaan waaw ndeysaan ñu xool vidéo yi nga xam ne Aïda yónnee na ko gars yi bu leen arrêté nekku leen di continuer rek di yónnee après ma jël invité yi nag ndeysaan vidéo yee ngi nii ndeysaan kii mooy Aziz ndeysaan fii mariage u Aïda la woon Aïda bii duggoon fii di rakk ji moo doon def fii mariage Aziz Dabala ñëwoon foofu di ko wéy di ko feccal ndeysaan waaw ndeysaan Aziz a ngi nii ndeysaan xaritam la Aïda fii Aziz mu ngi naan sa yaay ñaanal na la sa baay ñaanal na mooy sunu caat fii Aziz sa tee micro bi di wéy parce que raxam la ñu doon takk ndeysaan lu neex ndeysaan mu ngi noonu dinaa woo Aïda ndeysaan gars yi bu leen di fàtte yónnee wéef bi yónnee leen s'il vous plaît yónnee leen wéef bi dinaa woo Aïda dinañu wax li mu jot Aziz a ngi noonu ndeysaan Aïda lu daw yaram a ngi nii Aziz a ngi ci biir armeel yi fu papam tëdd mais mu ngi tudd Aïda lii da leen di wan ne Aziz xaritam Aïda la mu ngi toog ci bàmmeel yi di naan Aïda ndeysaan yéena ko gis de fii mu toog nii ci cimetière yi la Aziz Dabala ngi nii toog mais mu ngi toog ci bàmmeel bi di ziyaare papam di ko ñaanal mais mu ngi fi tudd raqam Aïda déglul Aïda sa papa ngi nii ndeysaan ma ne ko bu papuloo ngi nii ci papuloo sant sa papa ngi nii ziyaare ko rek ñaanal ko fay ni ko la suñu diggante ak moom papuloo ndeysaan mu ngi naan jërëjëf papa mu ngi ne dañu ñëw rek di feddali suñu kóllëre ak moom xam nga ne li dafa am solo parce que nit papam génn na àdduna wala yaayam génn àdduna musul teg tànkam cimetière mais moom lu àdduna bi neex lu muy dem di wéy wala muy fecc mu ngi jël temps di dem di ziyaare ji papam di xool papam si lu mu nekk di ko dolli ñaan te loolu moo tax tey nit di ñaan am njaboot pour boo fi jógee sa njaboot ñëw di ziyaar c'est important. sa papa ngi nii ma ne ko bu papuloo ngi nii waaw papuloo sant sa papa ngi nii ziyaare ko rek ñaanal ko fay ni ko la suñu diggante ak moom ndeysaan képp kuy am njaboot bu la tabaxalul immeuble bu la mayul xar lii moo am solo mooy nga jóge fi sa njaboot ñëw sa bàmmeel di la ñaanal loolu rek doy na te képp ku bëgg ndeysaan lii mënoo ko wax sax mënoo ko wax ndeysaan déglul ba léegi gis ngeen fee mu ngi soloon yëri bu xonk dem ci armeel bi ne Aïda sa papa ngi nii fii mu ngi sol yëri yu weex
demaat ci armeel yi gis ngeen fee yére bu xonk la soloon sol kap fii gis ngeen solul kap loolu mooy kon du benn yoon rek la dem ci armeel yi dafay dem këram la di ziyaar lii c'est important mu ngi noonu waaw gis nga ko mu ngi ci armeel yi mu ngi sëngeemu mu ngi jommi gis ngeen ko fekk fa ay xale mu ngi noonu fi ngeen dëkk fii ah nu tudd yow am yow na tudd di Diallo yow am Thierno yow Mouri Ndiaye yow Mohamed yow yow Emmanuel ñoom ñaar sama papa samay doom lañ ñuy ñëw ci almeer yi yooyu ñëw gis moo taw ak paa bi muy ndox bu bari ndeysaan ñëw toog nag man di ñaanal sama papa xam nga lii c'est important ndeysaan sa papa génn àdduna nga ñëw di ko ñaanal ndeysaan mu ngi noonu ndeysaan xëjoon na fi aaram la doon def mu ngi noonu ndeysaan lii daa mel ni moom bàmmeelam la moom bu ma juumul dafa mel ni Aïda moo toog nii dem di ziyaare ji Aziz moo doon dem ci bàmmeel yi di ñaanal mais bi yoon moom la ñu ñëw di ñaanal lii mooy àdduna gis ngeen ko de moom Aziz moo doon dem di ñaanalaate ne yéen ñi fi tëdd yàlla leen yàlla yërëm moom it mu jege fi nit ñëw ne ko yow mi fi tëdd yàlla la yàlla yërëm looloy àdduna bu ko duloon def kenn du ko defal mu ngi nii Aïda toog ni bu ma juumul gisoo ndeysaan lii la Aïda moo toog ni bu ma juumul ndeysaan nii la Aïda mu ngi dem di ziyaare ji grand frère am di ko ne sama wéetal nga ma yaa nekkoon sama lépp ci kaw suuf dem nga bàyyi nga ma fi ma wéet moo tax nag ma defoon lii ma def léegi ne leen képp ku si am 100 francs fukki dërëmam defal mel ni Aïda moo gis tey frère am bi ko doon ne am teel si lii frère am bi soriwu ko parce que nag balaa muy metti mu toog mu bëgg jënd dara amul lu ko jëndee balaa muy dem def ji nag sudul noonu nag mu gis ne nekk am na ñi nga xamante ni ñu ngi def te yàlla tax waaw donc yàlla na yàlla yërëm donc continuer leen rek di envoyer si Wave bi si 78 496 99 67 donc yaakaar naa ni ñi si def yëpp yàlla sunu borom mu ngi gis defuñu ko ngir ngistal parce que ñu bari def nañu commentaire wu ñu fii sax Aïda xamuleen sax xamuñu Aïda sax mais seen yaram moo daw jërëjëf Fama nee na 45 euros jërëjëf dinaa woo Aïda léegi nekk